waa gars yi li ma gis ngeen gis walla dëkk de dafa mel ni ku ko bëgg a defar militaire yi nga koy jox moom waaw temps yi fu ma tourné rek gis sama waa ji Fall mi ngi def benn passation de service maanaam ce que j'ai compris ce gouvernement a centralisé lépp loo xam ne infrastructure la réellement ñu jox ko ministre des infrastructures pour décourager corruption. Parce que Déthié Fall nag kaay ma wax la de pour yéen ñi ko xamul c'est un homme intègre xam nga Burkina da nga doon dégg ñu ne la le pays des hommes intègres le capitaine Thomas Sankara Déthié Fall c'est un homme intègre pour ñi ko xamul problème dina am Sénégal de tabax yi yëpp xot ci lay def raa yi day jub de moom nekkul ci ay tappale de fi mu ne nii xoolal infrastructure ministère de l'intérieur jox nañ ko infrastructure ministère de la santé jox nañ ko Déthié Fall infrastructure ministère de la justice moom laa mujjee gis nii ci suba si jox nañ ko Déthié Fall donc les rangs seront très droites maanaam moom lépp luy infrastructure ci Sénégal dajale nañ ko jox ko ministère de l'infrastructure mooy yaru maana xam nga taawu Macky Sall loolu nu mu daan demee détournement yi fa la daan amee le ministre de l'intérieur moom mooy defaral boppam le ministre de la justice moom mooy defaral boppam le ministre de la santé moom mooy defaral boppam le ministre du sport moom mooy defaral boppam Déthié Fall nag ministère yi nekk ci Sénégal yëpp lépp luy infrastructure teg nañ ko ci loxo yàlla nañu yàlla ji ci ñi ñu wóolu kóolu tey indi lii de waa ji da ko wóolu de PM bismillah